الحمد لله رب العالمين وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد mbokki jullit yi ñoo ngi leen di dénk sunu bopp ragal sunu borom tabaraka wa taala ci def ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. gannaaw loolu mbokki jullit yi ñu xam ne diine yàlla ji dafa mat sëkk. leeral na ci diineem ji lépp lum mën a doon, muy lu rëy wala muy lu ndaw, muy lu dagan wala muy lu daganut, lu jaadu ak lu jaaduwut. lépp loo xam ne doomu aadama yi dañ koy dund rekk boo xoolee da nga gis palaasam fa diine, ndax luñ nangu la wala luñ bañ la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér ne qad taraktukum ala albayda layluha ka nahaariha. nee na bàyyil naa leen fi aw yoon woo xam ne dafa leer nañ, guddeem ak bëccëgam benn lañ. laa yaziigu anha baadi illa haalik. nee na yoon wu leere noonu kenn du ko wan gannaaw lu dul ko alku. mbokki jullit yi noo ngi toll ci jamono yoo xam ne jamonoy élection la ak ay campagne yoo xam ne dafa am ay responsabilités yu am solo yuñ war a jox aw nit ñu yor ko ngir liggéeyal seenu askan. ñooña it jóg di laaj loola. su lu mel noonu amee nag saa boo dégloo da nga di dégg ay question yu bari yoo xam ne nit ñi ñoo ngi koy laajante ci seeni jataay. bu dee ci sun jamono jii dem na ba àgg ci réseaux sociaux yi sax ñuy laaj ndax non danan bokk ci ñey wate ak lan mooy njariñ la, ak sax suñ demee bay tànn ku nuy tànn ak ku nuy tànn sax ci yan norme lañ koy teg. mel ne kenn ku ne da ngay wax ci sam xel ne nun kat bu jëkk tànn nan ba sonn waaye gisuñu dara soppiku. day mel ne ñan doon tànn noo ngay mujj xame ci ñoom dara jamono ya ñuy campagne ak jamono ya ñu yëgle résultat yi, boobu lan mujj xam ci ñoom dara. ndax su fekkee mbir mi noonu la kon jar na nuy continuer di tànn kenn. mbokki jullit yi, képp koo xam ne responsable nga ci dara, moo xam njiit nga ci wàllu administratif wala nga nekk njiit ci diine, muy imaam yi ak jàngalekat yi ak yarkat yi, jaadu na mbir yu mel nii ñuy taxaw di ko seetlu ngir di jéem a tontu laaj yi nga xam ne day wëndeelu ci biir askan wi saa bu nu jegee lu mel nii. ngir loolu nag ci la ñuy tënke lenn ci taxaw seetlu yii di ñëw. ba ca jëkk, sun borom tabaraka wa taala daf ne inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. yàlla du soppi li nekk ci nit ñi ci lu dul noona yóbbu ko ci lu baax. maanaam du leen jële ci situation yu jafe yi ñi nekk yóbbu leen ci situation yu baax hatta yughayyiru ma bi anfusihim, li fekk soppi wuñ li nekk ci seen bopp, ñoom ci seen bopp, ci ay doyadi ak i jubadi ak i càggante, yóbbu ko ci ak njub. ci loolu rek la yàlla di soppee seeni situation. suñ demee ba situation yi àgg fii mu àgg ci sunum réew ci jafe nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi koy yëg, ànd ak ne am réew la moo xam ne koom yaa ngi fi, jàngkat yi it ñu ngi fi ak waroom xam-xam yi. loolu lépp dafay dellu ci lenn rek, muy ñàkk a yëg responsabilité bi nga xam ne moo tegee ci loos yi. te diine lislaam kat dafay soññ jullit bi ci responsabilité mu yëg ko. su ko yëgee mu jox ko xàqam,
moo xam nag fu responsabilité am boobee toll bu tuuti la wala bu rëy la. borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ne ëllëg kuñ masoon a dénk ku nekk dara loo war a sàmm kàddu gi moos da nga ko dégg waqifuhum innahum mas'uluun. buñ bokkee dekki ba kenn ku nekk yaakaar ne fa nga jëm nga war a jëm, kenn ku ne danañ ne taxawal leen ñu taxaw, ñu ne laaj leen seeni responsabilité luñ ca def. la ko tàmbalee ca borom kër ga ca këram, borom daara ja ca daaraam, sëriñ baa ki taalubeem, njiitul réew la akum réewam. noona lañ koy toppee ba képp kuñ dénk woon dara ñu laaj la nga ca def nga door a jàll. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral lool yi nga xam ne alquran la ne inna allaha saailun kulla raa'in amma staraahu. yàlla day ku doon sàmm ku nekk dana la laaj lim la doon sàmmloo. xafida am dayya, nee na moo xam ndax sàmm na ko nam jaadoo wala sànk na ko. nee na xatta yasala rajula an ahli beyti, ba nit ka sax danañu ko laaj waa këram lan la def seen diggante ñoom muy ak njabootam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne man istaamalnaahu ala amal, képp koo xam ne dénk nañ ko ab liggéey, fa razaqnaahu rizqa, ñu fay ko ak payam. képp koo xam ne dénk nañ ko ab liggéey fay ko ak payam, fa ma axada baada dalika fa huwa gulul. nee na gannaaw boo xamee ne dénk nañ ko ab liggéey fay ko salaire am, lépp lum jëlati ca liggéey boobee gannaaw salaire am bi, nee na loola musiba la ci kawam moo xam ne la mu koy jural ëllëg kenn xamul nu mu toll ci àdduna. xulóol dafa doon xeetu wor woo xam ne mooy woreen yi gën a tar nga xam ne àgg na ci crime su fekkoon ne dañ koy jéem a tolloole ak li jamono di rëyal ci xeeti tooñaange. maanaam loola crime la. gannaaw jox nañ ko liggéey wutal ko salaire boobee lu ko weesu rek sañatu koo jël. su ko jëlee rek nee na loola crime la ci digganteem ak boroomam. moo xam nag ndax jàpp nañ ko wala jàppuñu ko. kon raw fii ci àdduna du tax nit ka raw ëllëg. kon su fekkee ne loolu suñ boroom wax ne yàlla du soppi seeni situation li fekk du yéen a soppi ko yéen ci seen bopp, su fekkee nun danoo bëgg a soppi faaw nag nu soppiku noonu itam. wàññi xër gu ëpp gi ci àdduna, wàññi xër gu ëpp gi ci àdduna ak aju gu ëpp gi ci àdduna, waaye wéral yéene yi itam suñ diggante ak sunu borom tabaraka wa taala ba xam lan moo taxoon ñu indi nu fii, lan moo taxoon nu bindunu, lu nuy def lu nekk loola war caa jeexiital. mu di li borom bi tabaraka wa taala wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun, binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. kon lépp looy yëngu fii ci àdduna war nga caa bàyyi xel li taxoon ñu bind la, muy jaamu sa borom tabaraka wa taala. ñaareelu taxawaay bi moo di responsabilité yi ñu dénk la dara, la ko tàmbalee ci mairie ba ci moo xam lu mu mën a doon ba ci jiite am réew, responsabilité bu màgg la. saxaaba yi bu màgg bu ñuy wax Abu Dhar al-Ghifari nga xam ne ci saxaaba yu baax yu yéeme yi ci la bokkoon. nee na benn bis damaa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku man de damaa bëggoon nga dénk ma benn fonction, maanaam nga jox ma loo xam ne dama koy féetewoo di ko liggéeyee, ndax da koo gis muy jox ñëpp wala muy jox ñu bari waaye joxu ko dara moom. mais bi ma ko waxee loolu, fa daraba bi yadihi ala mankibi, nee na mu jël loxoom lu tedd la dóor ko ci sama mbagg ma, daa di ne yaa aba dar innaka daif. mu ne ko yow Abu Dar ku feebal nga ci wàllu responsabilité. waaye Abu Dar duñ fàtte ne mooy ki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci moom ne asamaan tiimul waaye suuf itam yanuwul ku dëggoo ne Abu Dar wala ku gën a dëggu Abu Dar. maanaam kuy dox ci kaw suuf asamaan tiim la, ku gën a dëggu Abu Dar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amut.
kon nga xam ne wàllu responsabilité àdduna yii ñu lay dénk di teg alal ci sa loxo muy alali askan loolu dëggu rek yoru ko. nit ki mën naa dëggu waaye alal mën naa doon ci moom fitna. Abu Dar dafa doonoon koo xam ne munta gis faqiir alali boppam da koy jël di ko joxe bay leb di joxe kooku suñ jëlee kees teg ko ci loxoom faqiir bu ñëw mu jox la ko mu jeex mu toog di xoole. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko innaka daif, maanaam ci wàllu diriger ak jiite ak yor alali askan kooku da nga cee feebal yow Abu Dar ànd ak ne ku dëggu nga waaye loolu mënoo ko. kon tànniin woow yi doonut woo xam ne wu yomb la ndax du jaagi ni ku dàq julli wala mu dàq woor wala mu gën a dëggu rek moo ko gën a man waaye dafa laaj yeneen yoo xam ne daf ko laaj mooy xam liggéey bi bu wér boole ko nag ak xeetu maandute ak xeetu xol bu dëgër ba yenn yërmaande yu ëpp yi sax léeg-léeg day xaw a manqué ci wetu ki nga xam ne dafa jiite. ñi defe ne kii dafa soxor fekk li nekk ci loxoom daa yëg ne moomu ko te danañ ko laaj ëllëg fa su ko yéenee dugal fudul fa nga xam ne rek fa la war a dugg. yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëmut ca loola bi mu ko waxee ne ko kat dangaa doye di daf caa teg ne ko wa innaha amaanatun ne ko lii kóolute la maanaam responsabilité la wa innaha yawma alqiyaamati xizyun wa nadaama ne ko kat lii li muy jural nit ki ëllëg yawmal qiyaam mooy toroxte akuk réccu maanaam dénk yii ñu lay dénk loolu la lay jural ëllëg illa man axadaha bi xaqiha lu dul koo xam ne da koo jox xaqam wa adda alladi alayhi fiha taxaw ci nam ware ki nga xam ne da koo jox xaqam taxaw ci nam ware kooku moom tuyaaba la ciy jële waaye nag lu jafe la. lii nag ku ko yëg du ma wax ne de doo daw di jëm ci nguur ak di ko xëccu waaye saw xel jëm ci nguur moom warta doon xel woo xam ne wu fës lay doon woo xam ne da nga naan jox leen ma guddeeg bëccëg nga sonn ci ndax yaa ngi laaj loo xam ne responsabilité bu diis la boo xam ne boo ko jàppee lu woyof fii fi àdduna xamal ne lu woyof la ci sa kanam borom. ñetteel ba mooy jaadu na ci képp koo xam ne dangaa dem di tànni nga yëg ne jëmmi tànn ci boppam responsabilité la ndax seede la mooy dangaa seedeel nit ni kii day maa ngi seedeel sama borom ne ci ñi fi nekk di ci xëccoo jàpp naa ne mooy ki gën ci réew mi gën ci lii ñuy dénkaane te moo gën ci diine yàlla ji itam carte bi nga koy dugalal loolu lay firi. kon nag seede la seede nag sañee su ko nëbb waaye sañee su ta seede lu dul dëgg itam loolu la borom bi tabaaraka wa taala di wax ne wala taktumu shahaada bu leen nëbb mukk seede li ngeen xam moom na ngeen ko wax wa man yaktumuha fa innahu aasimun qalbu képp koo xam ne xam na lu baax man koo seedeel nit ba noppi nëbb ko nee na ëllëg loola bàkkaar la lay jural waaye seede loo xam ne lu wérut la it mu wóor la ne kii ku dëng la ku jubadi la ndax mi ngi def lu jubadi ngay gis ba noppi nga seedeel ko ne kii laa tànn man kookee jàppal ne li ñuy tudde shahadatu zuur la te loolu ci bàkkaar yi gën a mage ci la bokk mooy seede yoo xam ne ay neen la. aw tànniin nag lislaam ci boppam daf ñu ko leeralal ni ko borom bi tabaraka wa taala nettalee ca làmmiñu doomi góor ga dëkkoon Madian te nekkoon soxna Muusa alayhi salaatu wassalaam dafa doon benn reegalu alxuraan boo xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir tànn nit di ko jox responsabilité mooy lam wax ne qaalat ixdaahuma yaa abati istajir inna xayra man istajarta alqawiyu alamin dafa wax baayam ne ko kii ma gis muy Muusa alayhi salaam jox ko responsabilité ndax kat li gën ci ku ñuy jox responsabilité mooy koo xam ne ñaari mbir dajana ci moom alqawi mooy ko am kàttan ca liggéey ba al amin mooy koo xam ne ku wóor la alqawi buñ ko waxee mooy koo xam ne xaraña na liggéey bi muy liggéey ak bu mu mën a doon mën na ko li ñu koy jox mën na ko bu dee jàng la laaj jàng na ko ba mën ko bu dee stage la laaj def na stage am ba mën ko bu dee expérience li ñuy wax am na ca expérience ba mën na ko
kon kooku mooy genn wet gi. geneen wet gi ca des nag mooy li ñu tudde axlaaqiyaatul mihna, éthique, jikko yi nga xam ne moom la métier moom yi mu xarañe moom la laaj, muy fa mu nekk ñu wóolu ko fa teg ko fa fasul yéene wor kóolute googi la mu laaj rek lay def, fasu ca yéene yokk dara, fasu ca yéene wàññi dara. nit jege ko ak mu fonk ko du tax mu defal ko loo xam ne lu liggéey ba laajut la, nit sori ko wala mu ñàkk koo xam du tax mu xañ ko loo xam ne xàqam la. melokaan woowu yi mooy tax nit ka nekk al amin. waaye su fekkee ne farandoo ngi ci am, kii sama waay la rek daa war a ñëw ma jox ko, mu ñëw ngay jël di ko jox loo xam ne loo moomut la, xamal ne yaa ngay wor. kon ñaari melokaan yooyu buñ seetloo danañ gis ne bu dee xaraña ab liggéey ak man ko bari na lool ñu mën seenub liggéey ci askan wi, waaye seen jafe-jafe nag fa muy nekk mooy man koo jox ak xam te bañ caa boole lenn lu dut loola. kon ñaari régal yooyu la moom la lislaam joxe ne ki ngay tànn na nga doon ki nga ëpp yaakaar ci moom. maanaam yow ma jóg di tànn nit, moo xam da nga koy tànn ngir mu jiite ab localité wala da nga koy tànn muy jiite am réew wala sax leneen lu mu mën a doon, góor-góorlul ba ka ngay sànni saw carte da nga rafet ci moom njort, rafet njort gu àgg ci ne kii mooy ki fi gën ci ñii présenté wu. soo gisul kenn nag ku tane, su boobaa la fa sës rek mooy sa responsabilité nga garde ko. ñeenteel ba mooy kiy jóg di woote di wax tànn leen ma, muy candidat yi, jaadu na ñu bàyyi xel lool seen borom ci seen campagne yi buñ koy def, sori lépp loo xam ne xeetu yàq la, ndax kat léeg-léeg ñu gis ci ak yàq. sori lépp loo xam ne xeetu polo ak i caaxaan, ndax woo nit ñi ci liggéey boo xam ne liggéey bu sérieux la, liggéey bu ñor la, nga di ko wootee ay pecc ki musique ak ay caaxaan, loolu yi doonut loo xam ne lu jaadu la ci ab jullit mu di ko def. juróomeel ba moo di yow mi di campagne wattandikul di dig nit ñi loo xam ne xam nga ne loola yenuwul maanaam mënoo ko. la ngay digee na doon loo xam ne mën nga ko, ndax léeg-léeg nga dégg koo xam ne la muy digee sax faf bokkul ci ay compétence am, maanaam ab liggéeyam sax loola bokku ca faf, wax ba wax yoo xam ne xam na ne lii suñ ko dee defit ñeneen a ko war a def, waaye du ab maire moo ko war a def, du koy liggéey ci ab local moo ko war a def. dana xëcc pont boo xam ne danaa ko jële fi yóbbu ko ba dëkk sàngam, loola du sab liggéey yow kay fooy jaar ba fii ñu la dénk muy gox bii da nga fexe ba régler ba ndaw ñi di jàng seenum njàng normal, jàngalekat yi di jot seen xaq normal, kenn du gerew, coow du am, la nga ca man lépp ngay dégg ko def ci loola. ñi war a faju ñuy faju, fexe ba say négociation sa diggante ak état, fexe ba sécurité am, say jéego sa diggante ñoom fekk ba sa gox leer naññ ba ñàkk sécurité du fa am, fexe ba ay yoon am, ku bëgg a dugg mën a dugg, ku bëgg a génn mën a génn, bu taw dikkee am ndox du fees ba nit ñi dootuñu mën a am fuñ jaar, ñi laxasu ci ay bant di féey di dem, fexe ba loolu yi jógee ci sab quartier, loolu mooy sab liggéey. kon bul digee loo xam ne loo mënut la, digee loo xam ne loo man la. teyit juróomeel ba mooy wala juróom-benneel ba moo di dañoo seetlu suñ réew mi dañoo àgg foo xam ne ay jikko dafiy feeñ yoo xam ne bokkul ak yi ñu xamoon ci sunum réew démb ak bëkk démb. réew mi dañ leen a bàkke woon ne nitu jàmm lañ, dañ leen ko tagge woon ne nitu jàmm lañ, xamuñu aw ay, xamuñu xuloo, xamuñu xeex, nitu jàmm lañ. waaye ñu dem ba jëmmi jamono ñu gis ne violence ci jëf ak ci wax dafa dem ba jéggi dayo fépp foo xam ne mbooloo maa ngi koy daje. dem na ba ci sport bi, moo xam ñuy bëre lañ, moo xam ne nawetaan lañ, gis nañ ne fitna yi day taxaw ñuy xeexoo ba léeg-léeg dañ koy arrêté sax ngir loolu. bu dee ci politique taxul ñuy wax, dégg nañ liy xew fan yii fuñ ne combat génn na jëm fa ñu ne beneen dogale na ko, ña ngay sànnente xeer, ña ngay génne ay jaasi, ña ngay génne ay yet. pour lan? dem na ba ci diine sax faf
ñuy xuppanteeg a gàddu ay ngànnaay ak a def yu mel noonu. kon réew mi jaadu na nit ki laaj kañ la ñuy delluwaat ci civilisation bi nga xam ne moom la ñu lislaam jàngal. su amee lu ñuy xëccoo loo xam ne àdduna la, xëccoo ga tegu ci yar ak teggiin ci anam goo xam ne gu tedd la, anam la goo xam ne gu laab la. ku jël ndam la ñu ndokkeel la, koo xam ne jël nañ ko ci say loxo nga sant yàlla ci ne kat responsabilité bu diis bi ma naroon a yanu yàlla teggil na ma ko. jàpp naa ne suñ réew mii laaj na xalaatal bu baax, ndax réew moo xam ne bañ amee indépendance ak léegi juróom benn fukki at yi tegal na, booba ba léegi ñu ngi jàng di dugg ci ay école di génn di dugg ci ay université di dem bitim réew di delsi, te ba léegi nga xam ne xam-xam li mu waroon a indi ak jàng mooy yar nit ñi ba ñii nga xam ne dañ leen a defar ci wàllu indépendance mu gën ñu gën ña fi nekkoon démb ak bëkk démb du jiitu indépendance di am, ñu dem ba gis safaan ba, gis ne lu jiitu nit ñi di libre di moom seen bopp, nit ñi fa nekkoon lañ yoroon ci yar ak teggiin, sàmm seen bopp, sàmm seen làmmiñ, di jaamu seen boroom, am jom, di liggéey, di lekk lu lew, lu lewul ñu teg ko fële. ñu gis ne ñooñe ñoo gën ñu mujj ñii, kon ma ne système éducatif bi ñu jël war nañ koo xoolaat. war nañoo xool xeetu yar wi nga xam ne moom la ñuy yar ndaw ñi, ndax li wér te wér mooy liy yàqu moom bari na lool. liy yàqu bari na te jàng ak yar moo waroon a defar nit. su demee nag ba defaratul nit, kon war nañoo xool lii ñuy jàngal nit ñi di leen ci yar loola lu mu doon, su ko defee ñu soppi ko, xool li nga xam ne mooy li yàlla ci nun, ci suñ histoire ak ci suñ culture ak ci suñ diine ak ci suñuy jikkoo, ñu jéem a dellusiwaat ci loolu yi jàngal ko ndaw ñi, yar leen ci, te bañ a topp rek ci ne lii kat la fi tubaab bi bàyyi woon, sañu nu cee dolli virgule, sañu nu cee wàññi itam virgule, continuer di dugal ndaw ñi ci yoo xam ne yépp luy yàq nit la ci ay jikkoom, di ko soril diineem. loolu yi lu mat a dellusiwaat xool la. kenn séentuwut ci li ñuy séentu ci koo xam ne dafa nekk ab candidat, au lieu muy yanu ay yat di jaamaarloog nit ñi di xeex wala muy xastente, la ñu séentu ci moom mooy mu wax nit ñi moom lan mooy programme am, lan la bëgg a def. loolu moo war a nekk thème waxtaanam. su waxee lan la bëgg a def, mu wax nit ñi ana lim bëgg a indil nit ñi lu mu doon, ak yàqu-yàqu yi nga xam ne gis na ko ci société bi te fas ko yéene defar, yooya lan la, ak lan mooy jumtuwaay ak i moyens yoo xam ne moom mi ngi ci loxoom wala mën na koo indi ci loxoom, yoo xam ne lii muy diggee dana ko mën a def ba yàqu-yàqu yooyu yi mu tudd mu mën koo defar, dëng-dëng yooyu yi mu tudd mu mën koo jubbanti. waaye kenn séentuwul ci moom muy songoog ña ca des, di xeex ak ñoom, weccante ñoom ay saaga ak i xastente ak i tuuma ak wuññi ay sutura ak wax yoo xam ne booy déglu lépp ba mu jeex ay muubiqaat la, maanaam ay musibay kese rek la ñuy waxante. loolu moom qualité bu suufee la ci wàllu campagne boo xam ne sunu askan war nañoo yéeg ba weesu foofu, ba képp kuy waxati naan dafa bëgg ñu fal la ngay jox nit ña du mooy xas diw wala saaga ko wala tuumaal ko, waaye mooy man lii laa bëgg a def, gis naa ne fii ma dëkk nangam ak nangam ak nangam manqué na fi, fas naa ko fi yéene indi, te it su ma koy indi yoon wii laa fas yéene jaar ak yoon wi ak yoon wii. ku mel noona su fekkee nit ñi xam nañ ci moom jikko yoo xam ne yanu na maanaa ne lii muy wax mën na ko, su boobaa jàpp naa ne du sonn yëgle candidature am rek dana ko xaw a doy, su ko defee nit ña danañ ko tànn. juróom-ñaareel ba, situation yii ñuy dund nga xam ne foo dégg boo xëyee ba ngoon ay attaque ngay dégg ci kaw ay campagne rek, wate yi di bëgg a ñëw nekk gannaaw suba dong. ma ne fii la war a fese lool nag rôlu force yi nga xam ne ñoo yore sécurité réew mi. takk der yi fii la seen liggéey war a fese, ñoom ñoo war a aar
askan wi ci wépp xeetu jalgati wu jëm ci ñoom ñoo war a taxaw ci mbedd yi ak ci yoon yi di xool lii xew dëkk yu mag yi ak dëkk yu ndaw yi di xool ba xam ñii tooñ ñu mu doon képp kuñ ne mooy gis ne dañ koo tooñ mu xettali ko ba mu génn ca tooñ ga waaye ka tooñ ñi génne ko teg ko ci aw yoon woo xam ne bu ëllëgee ku ko gis wala nga dégg ko dootoo gis kuy dem nga di ko dogale di ko tooñ. loolu mooy liggéeyub takk der ci am réew yoo xam ne dañoo jóg ngir aar réew ma ak sóob ko ci yoon woo xam ne yoonu jàmm la woo xam ne buñ ca sóoboo dañuy dox di dem te duñ taxaw duñ dellu gannaaw. allahuma aj'al taqwa lana arbaxa bidaaca wala tajcalna min ahli tafriti wal idaaca wa aminna ya rabbal alamin yowma taqumu saaca. allahuma ajcalna laka dhakirin laka shakirin wa ilayka awaabiina munibin. taqabbal ya rabbana tawbatana واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واسلل سخائم صدورنا وعافنا واعف عنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا أصلحته ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.